asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football abonné leen bu dee defagoo leen ko xibaar yi dañ koy door ci gardien Blaugrana bi di Ter Stegen moom nag dañ ko woowoon ci Allemagne waaye gone gi dafa blessé dellu na ca Barcelone jóge ca Allemagne li ko waral mooy dafa am ay mettit ca ginnaaw ga ñaari match yi Allemagne am du ko mën a football moom Ter Stegen waaye nag jàpp nañ ne match bi nga xam ne Barcelone dina ko njëkk amaat bu trêve bi jàllee Marc-André Ter Stegen dina ci bokk gone gi Real Madrid gi di Vinicius Junior moom it tey ji ci ngoon dellu na ca Madrid ginnaaw seen match bi nga xam ne doon nañ ko amal démb ñoom waa Brésil di ci jàkkaarloo Colombie bu James Rodriguez gone gi di Vinicius Junior dafa blessé moo tax dellu na ca Real Madrid blessure boobee nag suba daañu ci am leer nañ waaye li wér te wóor moo di ca pooj ba lay yéeg métti ginnaaw ba nga xamee ni seen gone gi di Eduardo Camavinga blessé na te moom it li des ci atum 2023 mi du ci football démb ki ci dolli ko mooy Vinicius Junior dinañ ko xool nag ba xam moom blessure am dana yàgg wala du yàgg Bremer di doomu Brésil di défenseur central ci Juventus juboo nañ ak waa Juventus te dinañ ko officialiser ci lu yàggul dara doomu Brésil bi dana yokk contrat am foofee ba atum 2028 gone gi nag jamono ji ma ngay dox ci Juve ndax défense boobee la koo téye ci loxoom Leroy Sané di gone ak Bayern tey jii bi muy def conférence de presse séq ko ak ki nga xamante ni mooy tàggat équipe nationale bu Allemagne di Julian Nagelsmann gone ak Bayern gi yëkkati nay kàddu lim xam ne moo di Bayern de pare nañ ngir tijji ay waxtaan ak man waaye man pareeguma ngir waxtaan li ma bëgg daal mooy concentré wu ci saison bi ba saison bi jeex ma doog a xam nu may def kon daal Leroy Sané lim xam ne moo di dafa bëgg concentré wu ci saison bi waaye pareegul ngir waxtaan waaye nag nee na bis bu ma paree pour waxtaan Bayern Munich laa njëkk a waxtaanal bala maa waxtaan ak kenn dinaa waxtaan ak waa Bayern Munich ba pare loolee de du samay kàddu yu Leroy Sané la Qatar Sport Investment ñi nga xamante ni ñoom moom pare nañ ngir jaay tuuti ca Paris bëgg ñoo jaay équipe bi yëpp nag waaye ña nga xam ne ñi nga dëkk ca Qatar te moom club boobee di Paris liñ bëgg moo di jaay ci as pàcc su ndaw Génération Foot ak FC Metz seenub ànd du yem fii ginnaaw bi nga xamee ne lëkkaloo nañ ñaar fukki at yoo xamante ni bu nu gisee joueur bu baax ca Génération Foot googu waa Metz dañ koy jël yóbbu ku ci mel ne Sadio Mané Ismaïla Sarr ak gone yu bëree bëri ña nga jóge ca Génération Foot googee ba ci Lamine Camara ànd boobee nag dana wéy ndax yokku nañ ci 10 ans fukki at yi ñu jëm ci kanam Metz day wéy di lëkkaloo ak Génération Foot Alassane Diatta doonoon joueur bu Kër Madior FC jóge na foofee génn na ci réew mi nag dem ci réewum Europe xaatim contrat ci club bu nu naan Villarreal nekk ca championnat bu Espagne Inter de Milan tàmbali nañu liggéey ci gone gii di Denzel Dumfries liñ bëgg moo di doom Pays-Bas bi yokku contrat foofee ba atum 2027 Inter nag liñ bëgg moo di bu Dumfries nangoo loolee saison bu jeex ñu wàññi 4 millions d'euros teg ko ci loxoom mu doon ak payooram maanaam loolu lañ koy fay AC Milan li ñu bëgg moo di jënd ab défenseur waaye nag xaatimal ko contrat bu gudd ñaar ñi nag nga xam ne amuñu temps de jeu ci seeni club kenn ki di Benoît Badiashile di doomu France nekk nag ca équipe bu ñu naan Chelsea ca Angleterre keneen ki di Jakub Kiwior nekk ca Arsenal moom nag doomu Pologne la ñaar ñi nag waa AC Milan liñ bëgg moo di jënd ci kenn xaatimal ko contrat bu gudd yóbbu ko ci seen club boobee waa Atlético Madrid ñu leen di dàkkantale ci turu les Colchoneros li ñu bëgg moo di bu janvier ñu dem ci Juventus indi doomu Serbie bi di Dusan Vlahovic ci seenu club waa Atlético nag am nañ njortu lu rafet lool ne bu ñu demee waxtaan ak waa Juve dana leen nangoo jaay doomu Serbie bi di Dusan Vlahovic waaye waa Juventus googee nag ñu ngi dox ci tànku benn milieu terrain mi ngi wuyoo ci turu Thomas Partey nekk ca Arsenal di doomu Ghana waa Juventus liñ bëgg moo di bu janvier ñu dem jëli gone googee ca Arsenal te bu ñu sukkandikoo ci ay source nag fan yi jàll seen président ba di Guillaume Toli ma nga woon ca Londres ngir waxtaani mbirum Thomas Partey moomee waa Real Madrid liñ bëgg moo di yokku contrat Carlo Ancelotti donte Brésil dañ koo bëgg am na sax ñu xamle woon ne Brésil juboo woon nañ ak Carlo Ancelotti ngir bu saison moom jeexee maanaam bu saison bi jeexee mu dem tàggat équipe nationale bu Brésil boobee waaye tey ji nag relève boo xam le na ne Real Madrid li ñu bëgg moo di yokk ñaari at ci contrat bu Carlo Ancelotti trophée Golden Boy danañ ko joxe le 4 décembre ca Turin nekk ca Italie waaye xam nañ pare kan moo koy jël Jude Bellingham nekk ca Real Madrid mooy jël trophée Golden Boy boobee trophée Golden Boy boo nekk këruk taskaay xibaar gu mag gi di Tuttosport nekk ca Italie ñoo koy joxe dinañ ko jox nag gone gi di Bellingham trophée Golden Boy boobee nag ñiñ koy jox mooy ñi am ñaar fukki at ak benn jëm suuf waaye it te ña am ñaar fukki at ak benn jëm suuf ñooñee ka ca gën a tuuti danañ ko jox ab trophée The Youngest Awards di firi nag gone gi nga xam ne moo gën a ndaw ca ñooñee kookee nag Lamine Yamal la dinañ ko jox ab trophée moom it ginnaaw problème yi fi naroon a am yooyee sax solution judd na ci Génération Foot ak Jàmbaar nangu nañ dogal yi nga xam ne Ligue 1 bu Sénégal jëloon nañ ko match yi nga xam ne am nañ ko ci kanam ca stade Lat Dior bu Thiès lañ koy footballé Paolo Maldini doonoon directeur sportif bu Milan mi ngi waxtaan ak waa Manchester United nag dañuy jaay ci club boobee ki doomu Angleterre bi di Sir Jim Ratcliffe li jëm ci wàllum sport mi Ratcliffe moo koy yor li mu bëgg nag mooy changer dirigeant ya fa nekk njiit ya fa nekk mu raxas leen bañ seet wicc indi fa yeneen njiit ci yeneen njiit yooyee mu fa bëgg indi nag Paolo Maldini ci la bokk Roland Romeyer ak Bernard Gaezou ñi nga xamante ni ñoo moom Saint-Étienne ginnaaw ba leen supporter sonalee
lool nag ngir ñu bàyyi seen club boobee. Ñaar ñii décidé nañ jël nañ dogal ngir ne dañuy jaay Saint-Étienne club ba nag la muy jar bëriwul 10 millions jàpp 15 millions d'euros lay jar. xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel leen xanaa fàttali leen ngeen abonné nga xam ne vidéo bu ma dugal kenn du leen njëkk a jot jaa ngeen jëf.